bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di almuqaddima aljazariya mi ngi nekk ba tey ci buntub almaqtuu wal mawsul. darsu bee weesu tàmbali woon nan almaqtuu wal mawsul ba leeraloon ci lu tolloog juróom-ñaari bayit ci buntu boobu. leeraloon nan lan mooy almaqtuu ak almawsul. mooy baat yi nga xam ni léeg-léeg dañ leen di boole léeg-léeg ñu tàqale leen. jàngoon nañ ci lu mel ne an laa wala imma wala amma mimma amman allam xaytuma innama annama amma. yooyu yëpp léeg-léeg da ngay gis lu mel ne an laa dañ koy boole wax allah, léeg-léeg ñu def nuun ci diggante bi mu doon an laa, ndax nuun googu léeg-léeg dana ñëw léeg-léeg du ñëw. loolu la ñuy tudde almaqtuu, mooy loo xam dañ koo dog, wal mawsuul ak loo xam dañ koo sofale. suñu bindub tey nag mi ngi tàmbalee ci bayit wi bim naan wa kulli ma sa'altumuhu waxtulif ruddu kada qul bi'sa ma wal wasla sif xalaftumuuni washtaraw fi maqtaa uuxi afadtu mushtahat yablu maa thani fa'alna waqaat ruumun kila tanzilu shu'ara wa gayraha sila fa aynama kan naxli sil wa muxtalif fi shu'ara al ahzaabi wan nisaa wusif. incha allah tey ñeent bayit yooyu mooy doon suñu dars. mi ngi tàmbalee fan? mi ngi tàmbalee wa kulli ma sa'altumuhu. wa kulli ma sa'altumuhu lu mu bëgg a wax foofu nee na kulla ak maa maanaam foofu dañ leen di xatu comme noonu mu ko binde, ndax mi ngi doon wax ci ginnaaw yi ñuy xatu kon dafa ñëw rek sof ko ci. saa soo déggee waxu la daggal wala kiir rek léeg-léeg bu fekkee ni dangaa war a xatu dala koy wax, wala day tàmbalee wax xatu mu sof ci yañ war a xatu yëpp. su demee nag ba war a wax dangaa war a boole dana ko wax ni la sil ak yu mel noonu. moo tax ma ni wa kulli ma sa'altumuhu, baat bii di kullama wala kullima boobu dañ koy tàqale, dañuy bind kulli fee bind maa fee. mooy bi mu wax ci suuratul ibrahim naan wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu. waaw wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu boobu rek ci alxuraan la ñuy tàqale kulli wala kulla ak maa. waaw kulli day taxaw ne maa taxaw ne, dañ koy xatu dañ leen di tàqale. kon benn boobu rek la yi ci des yëpp dañ leen di sofale. lu mu ci teg waxtulif ñu wuute. fan lañ wuutee mooy kon am na benn boo xam ne dafa am wuute ci kullama. mooy ban? mu ni ruddu kullama ji nga xam ne ruddu moo ci topp. kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiiha, sootu nisaa. kullama ruddu waxtulif, kon liñ ci dégge mooy boobu dafa am wuute. maanaam am na ci kaamil yoo xam ni dañ koo xatu woon, dañ leen a tàqale, am ci ñoo xam dañ leen a waslu woon. loolu mooy wuute bi. su fekkee ne benn anam dong moo ci am na comme kulli ma sa'altumuhu da koy wax. kon kullama am na benn boo xam ne dañ koy xatu, am benn boo xam ne dafa am wuute. mu ni kaza ni ki noonu, ni ki nan mooy wuute googu mu wax ci kullama ruddu noonu la koy waxee ci bi sama. waaw bi sama dafa am ñaar yoo xam ne dañ leen di boole. waaw bi sama dafa am ñaar yoo xam ne dañ leen boole comme noonu mu ko binde. da ngay bind bi sa fee, da ngay bind bi sama boole ko ci benn baat bañ leen a tàqale bi sama. léegi nag ñaar yooyu dafa am beneen boo xam ne dafa am wuute muy ñett. kon bi sama am na ñaar yoo xam ne dañ leen di boole bu amul benn werante. am ci benn boo xam ni nag dañ leen di dafa am wuute. benn bi am wuute nag moom la njëkk lim, moo tax mu ataf ko ci li mu wax fee. moo tax mu ni kaza ni ki noonu qul bi sama mooy ban? bi sama ya'murukum bihi imaanukum. waaw bi sama ya'murukum bihi imaanukum ci suuratul baqara. nee na boobu dafa am wuute moo kullama ruddoo jee dafa am wuute nag. soo ko déggee mooy léeg-léeg dafa am ci kaamil ñu ko boole, am ci kaamil ñu ko tàqale. léegi ñaar yi nga xam nag dañ leen di boole mooy yan? moo tax mu ni wasif na nga melal al waslu mooy tàqale ban ak ban. xalaftumuuni ca beneen bayit bi ci topp bi sama xalaftumuuni min baadi suratul araf. bi sama xalaftumuuni kon boobu dañ koy boole ak ban? bi sama ishtaraw bihi anfusahum suratul baqara. boobu tamit dañ ko boole, moo tax mu teg ci ishtaraw. léeg-léeg day tudd rek baat bi ci topp nga xam ni aaya sàngam la bëgg a wax. bi sama xalaftumuuni ak bi sama ishtaraw bihi anfusahum
ñaar yooyu kon lam wax ci ginnaaw mooy alwasla gee mooy dañ leen di boole benn bu njëkk a wax nag boobu ci wuute dafa am wuute mooy bi sama ya'murukum bihi imaanukum jeexal na foofu mu teg ci fii ma moo tax mu ni fii maqtaa mu ni fii ma iqtaa na nga ko dagg waaw loolu la ma ngi daan wax fii ma bañ jokkoo fii ma bañ jokkoo moo tax mu ni fii ma iqtaa mooy na nga bind fii mu taxaw ne nga bind maa mu taxaw ne loolu nag fukk la ci alxuraan am na fukki barab yoo xam ne dañuy qat'u fii ma da ngay bind fii mu taxaw ne bind maa mu taxaw ne bi ci njëkk mooy uuxi da koy lim baat yi ci topp la ci lim rek nga xam bi mu bëgg wax uuxi qul laa ajidu fii ma uuxiya ilayya fii ma uuxiya ilayya boobu dañ koy qat'u ñaareel mooy afadtum la massakum fii ma afadtum fihi adabun azim suratu nuur la massakum fii ma afadtum boobu dañ koy tàqale fii ma ishtahat anfusuhum xaalidun suratu lambiya fii ma ishtahat anfusuhum boobu dañ koy tàqale bu ci topp mu ni yablu maa am na ñaari yablu bu dee maa mooy mboole seen mooy ñaar la ci bëgg a wax am na ñaari yablu yoo xam ne fii maa moo leen jiitu dañ koy xatmu ban ak ban mooy suratu maayida walakin li yabluwakum fii ma aataakum fastabiqul xayraat walakin li yabluwakum fii ma aataakum fastabiqul xayraat suratul maayida boobu mooy yabluwa bu njëkk bi yabluwa ñaareel mooy li yabluwakum fii ma aataakum inna allaha saariul iqaab wa innahu la gafuur rahim jeexantalu suratul an'am ca jeex aaya bu mujj ba am na li yabluwakum fii ma aataakum kon ñaari yablu yaa ngi noonu muy bi nekk suratul maayida li yabluwakum fii ma aataakum fastabiqul xayraat ak li yabluwakum fii ma aataakum inna allaha saariul iqaab wa innahu la gafuur rahim te mooy aaya bu mujj suratul an'am foofu tamit am na li yabluwakum fii ma jooju dañ koy tàqale ba tey muy wéy mu ne thani faal na dafa am ñaari faal na fii ma faal na yu nekk ci suratul baqara bu njëkk bi ak mujj bi mooy fii ma faal na fii anfusihinna bil maaruf suratul baqara ak fii ma faal na fii anfusihim min maaruf bu mujj ba nag mooy min maaruf boobu la bëgg a wax waaw boobu moo tax mu ni thani faal na ñaareelu faal na kon bu njëkk bi da nga ciy déggee ni kon da ngay boole fii ma da nga leen boole ñu doon benn baat bu dee bu mujj ba nag mooy fii ma faal na fii anfusihinna min maaruf boobu nag fii da nga koy bind mu taxaw nii nga bind maa mu taxaw nii mu doon ñaari baat dañ koy xatu waqaat am na fii maa bu nekk suratu waqaat lu mu tudd mooy suratul waaqia moo tax mu ni waqaat way wee tax mu waxee ko noonu mooy ban wa nunshiakum fii ma laa taalamuun waaw fii ma laa taalamuun boobu tamit dañ koy tàqale suratu ruum dafa am na benn ba tey suratu ruum mooy ban mooy bim naan mimma malakat aymaanukum min shurakaa fii ma razaqnaakum boobu tamit suratu ruum dañ koy tàqale mu des ñaar muy juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi mooy moo tax mu ni kilaa tanzilu ñaar yi nekk suratu tanzil kilaahuma mooy ñoom ñaar kilaa tanzil ñaar yi nga xam ne ñoo nekk suratu tanzil mooy suratu zumar mooy ban ak bañ mooy inna allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yaxtalifuun waaw boobu moom ca tàmbali waaye saaro la nekk inna allaha maa nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi zulfa inna allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yaxtalifuun ca tàmbali kaayu suuratu zumar am na fii ma hum foofu dañ koy tàqale ba tey boo demee ci biir saaro ba tey am na fa anta taxkumu bayna ibaadika fii ma kaanu fiihi yaxtalifuun boobu tamit fii ma jooju ci yi ñuy tàqale la bokk moo ko fukkeel moo ko def fukk qul illahumma fatira alsamawati wal ard aalima alxaybi walshahada anta taxkumu bayna ibaadika fii ma kaanu fiihi yaxtalifuun boobu mooy ñaareelu suratu zumar nga boole kon muy fukk yoo xam ni yépp fii maa yi dañ leen di dagg fii maa day taxaw ne fii day taxaw ne maa taxaw ne loolu tamit li muy jariñ mooy su fekkoon ni fii maa dañ koo boole soo ci taxaw da ngay boole ñaar yépp da nga naan fii maa su fekkee ne dañ leen di tàqale soo ciy taxaw mën ngaa taxaw ci fii gi waaw bu fekkee da ngaa jàng ba sonn wala yu mel noonu lu mu ci teg shuara mooy dafa am benn fii maa goo xam mi ngi nekk suuratu shuara mooy atutrakuuna fii maa haahuna aminin
boobu nag moo ko moo ko def fukk ak benn waaye boobu dafa am wuute waaw dañ ni fukk yu njëkk yooyu mu lim yooyu mooy yi nga xam ne amul benn wuute kaamil yépp dëppoo nañ ci te dañ koy xat bu dee bi mu mujj wax na di shu'ara boobu moom dafa amug wuute waaw boobu kon dafa amug wuute mooy atutrakuuna fii ma haahuna aminin mu teg ci wa gayraha sila yeneen yu dul yii mu wax sila na nga ko jokk waaw yeneen yu dul yi mu wax na nga ko jokk maanaam na nga ko boole muy fiima comme lu mel ne fiima gi njëkk fiima faal la gi njëkk suratul baqara fiima faal na fii anfusina bil maaruf da nga koy boole da ngay bind fiima wala lu mel ne fiima anta wala fiima kuntum fiima su doon fiima tamit da nga leen di boole kon beneen bu bokkut ak fukk yi rek dañ koy boole benn bi nag bi nekk suratul shu'ara dafa am wuute mu jeexal foofu mu teg ci fa aynama mu teg ci aynama am na foo xam day doon ñaari baat ayna taxaw nii maa taxaw nii am na foo xam dañ koy boole comme nii mu ko waxe mooy fa aynama ji nga xam ne moo nekk suratul baqara xam nga bi nekk suratul baqara dafa am fa moo tax bi mu waxee fa aynama ji moom la ci jublu nee na fa aynama sël na nga ko boole waaw fa aynama di nekk suratul baqara mooy ban fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah boobu sël na nga ko boole nii mu ko binde noonu nga koy binde mooy da nga koy boole mu doon benn baat kan naxli comme ni mu nekk suratul naxl comme ni ngay boole ba nekk suratul naxl boobu ban la mooy aynama yuwajjihu laa yati bi xayr waaw kon ñaar la aynama suratul baqara ak aynama yuwajjihu laa yati bi xayrin mooy naxli ak baqara ñaar yooyu dañ leen di boole sil dañ leen di boole bu amul benn wuute nee na wa muxtalif am na nag ak wuute wa muxtalif ak wuute am na fi shu'ara aynama ji nekk suratu shu'ara ahzab ak aynama ji nekk suratu ahzab nisa ak aynama ji nekk suratu nisa wusif melaleef na ko nee na am na ñetti aynama yoo xam ni ñoom nag am na dañ leen melal ak ci wuute mooy dafa amuk wuute amutug dëppoo ñaari amul dëppoo daal mooy aynama yuwajjihu ak fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah ñett yi nekk bi nekk suratu shu'ara mooy ban aynama kuntum ta'buduna min dunillah aynama kuntum ta'budun suratu shu'ara boobu dafa am wuute ba tey al-ahzab mooy aynama suqifu uxidu boobu dafa amuk wuute boo déggee nag ñu ni dafa amuk wuute mooy kaamil yi nga xam ne Seydina Usmaan moo ko bindloon saxaaba yi ñu koy tasaare dafa am ci yoo xam dañ leen a binde aynama ñu boole leen am ci yoo xam ne aynama dañ leen a tàqale su ko defee nag loolu mooy wuute ndax ñoom ñëpp wér nañ yi wér na kon loolu mooy waral wuute gi bu fekkee nag kaamil yëpp liñ ci bind ñoo bokk su boobaa nag loolu la ñuy wax amul benn wuute suratul ahzab kon ba ci nekk mooy aynama suqifu uxidu wa qutilu taqtila suratul nisa ba ci nekk mooy aynama takunu yudrikkumul mawt aynama takunu yudrikkumul mawt boobu tamit dafa am wuute kon aynama suñ ko doon tënk mooy ñaar amul wuute dafa am ñett yu am wuute waaw kon dars bi suñ ko doon tënk dañ naan jàng nañ tey ñeenti baat kullama bi'sama fiima aynama kullama benn rek lañ ci xatmu ci alquran mooy wa aataakum min kulli mooy biñ ko kasra min kulli ma sa'altumu boobu rek lañ ci xatmu mooy lañ ciy tàqale mu am nag benn boo xam ne dafa am wuute kullama ruddu ila al fitnati boobu dafa am wuute waaw ñu ñëw ci bi'sama dafa am ñaar yoo xam ne dañ leen ciy boole am benn bu am wuute waaw bi'sama dafa am ñaar yoo xam ne dañ leen ciy boole am benn bu am wuute ñaari ñi boole mooy bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ak bi'sa ma xalaftumuni min ba'di bi'sa ma xalaftumuni min ba'di bi am wuute nag mooy bi'sa ma ya'murukum bihi imaanukum waaw fii maa nag am na ci fukk yoo xam ne dañ leen di tàqale am ci benn boo xam dafa am wuute fukk yi mooy yiñ doon lim léegi waaw uxiya afattum ishahad yablu ñaari yablu ak thani fa'alna ak bi nekk sootu waaqia ak sootu ruum ak ñaari nekk sootu tanzil bi nekk sootu shu'ara moo am wuute ay na maana dafa am ñaari yoo xam dañ leen ciy boole am ñett yoo xam dafa am wuute ñaari ñuy boole mooy fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah ak aynama yuwajjihu la ya'ti bi xayrin sootu nahl yeneen yi am wuute nag mooy aynama kuntum ta'budun sootu shu'ara aynama suqifu uxidu sootu ahzab aynama takun yudrikumul mawt suratun nisa kon foofu doy na ab yam waaye insha allahu bu ñu ñëwaatee na daal di eggale buntu boobu nga xam ne mooy almaqtuu
wal mawsul